Assalamualaikum mbokku internet Kër Jeggi TV safoo yeeg soppe yi comme j'ai l'habitude de dire encore une fois ñu ngi bëgg am contentement bu yaatu ci daje ak yéen macha allah di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay ku nekk fa nga nekk jox nañ la loxo wax dëgg yàlla jaajëfal la di kontaan ci yéen carrément macha allah di leen ne rek yaakaar naa ne fàttewu leen di abonné voilà. ak di bës cloche de notification boobu nga xam ne xam naa sama technicien après dina leen won rubrique yi nga xam ne processus bi nga xam ne ci ngeen di jaar parce que ñu bari dañuy delluwaat di ma laaj madame Thioye naka la ñuy def ba abonné wu ci chaîne bi da ngeen di bës s'abonner fi ñu ko def en rouge ngeen cliquer ko di ngeen gis ne dafay mujj noir voilà su noiree am na ay cloche li ma koy tuddee ay jololi yu ñëw tegal leen à côté am na ci jololi boo xam ne ci kaw bi mel ni liy yëngatu noonu soo ko bësee pratiquement vidéo bu ñu dugalati da nga koy am directement daf lay alerter bu leen fàtte di ko partager le maximum je veux le maximum de partage possible attention parce que dama bëgg chaîne bi balaa am 1 mois ñu défier chaîne bu njëkk bi ndax Kër Jeggi officiel moo xew macha allah kon ña ci ñëpp ñëw nañ ko partager te déggee ko noonu. voilà partager leen ko rek macha allah pour mu gën a yaatu ñëpp mën ci jëriñu ndax nee naa leen Kër Jeggi officiel beneen programme la war a am ñëw jàppale jeeg ji carrément ci seen toogaay ci seen kër ñu waxtaanee lépp luy problème ñu jëm cee indi solution ci kattanu yàlla ak mbaaxam donc yaakaar naa ne leer na naññi voilà encore une fois ma leen di nuyu foofu lag laay ñëwee ak yéen ci sama thème mu tey voilà sama thème mu tey damay laaj jeeg ji ci boppam laay waxal man dama ne sexy jeeg jëkkëram man loolu laa wax voilà muy am nag toujours nag luy lëmbe sama bopp ndax li tax mooy léeg-léeg ma gis jeeg bu façon noo xam ne ci bind ba pare ñeme caa teg loo xam ne ci col man damay poser wu 1000 questions te sëgam man miy jigéen maa ci teg sama xel di ci am lu ma ciy gëstu astamaak ña nga xam ne tey ay góor la ñu doon tey foofu laa bëgg a ñëw ak yéen macha allah ndax damay gis ne wax dëgg yàlla comme dañuy waxtaan pour defaru dafa am loo xam ne mënuñ cee sëgg muy jàll ndax li ma gëm man mooy comme niñ koy waxee caga jeeg jëkkëram sexy jeeg jëkkëram ndax luñ mun na waxi tamit jeeg warul mën a def lenn luy attirer kenn ci moom ku dul borom këram bañ nañ ko ba ne suñu sañse yu baax yi ñuy sañse sax dañ koy sañse ci biir kër gi suñuy génn ñu changer yemale ci neneen ak nu mu munti doon yenn gànjar yi ñu wàññi ko yenn bruit yi ci ñun ñu wàññi ko yenn voilà ñu wàññi ko yenn sexy yi ci solo bi ba nga xam ne koo romb tey mu jël bëtam teg ci yow mu am noo façon rek mu am loo jël rek noonu teg ko ci sa kaw dafa doy waar trop ndax tey boo gisee bari na problème yuy am tamit foofu lay jóge li tax mu fay jóge mooy ki nga xam ne tey sañ naa solo nenn te am nu ko yàlla bindee kooku su génnee ci biti ku mu taseel dina dugg ci moom amaana yaa nga ànd ak sa jëkkër wala ànd ak moom parce que góor ñu bari na ma yàlla jéggal amuñu sax xel bu ñu gisee jigéen am benn melokaan bi dañu daal tàggoo carrément seen sago kam tollool di dox wala ka ne ci ginnaawam wala jiitu ko ci kanamam du ñu jéem a lijjanti lanam la lijjanti wuñ ko bari na ci sëy yu am scandale foofu lay jógee parce que jabaru jàmbur bi jiitlaan teg jëkkëram di dox am nu mu def ñenn ñi sax du nekk na seen jëkkër la ñu àndal mais mën nañu ànd ak seen njëkkee mën nañu ànd ak seen rakku jëkkër ak keneen ak keneen mais je me dis que d'abord jaaduwul rek xam nga lu jaaduwul moom jaaduwul te mënta rafet benn yoon ndax jeeg bi tamit dafa am fuñ koy xaar man nangu naa nga sexy nangu naa nga jonge nangu naa nga def nu mu la neexee mais xaaral ba nga wéet ak sa borom kër et puis en plus nga def ko sa kër defee ko sa kër danga ko war a defee sa kër ndax tey bu la yàlla bindee nga nekk jeeg boo xam ne macha allah dafa teggi nat tey nga mën a jël jean boo xam ne daal di kay ci teg voilà wëlbatiku ñenn ñi ca ñama ko sañ a wax duñu sax sol jiital bu baax string lañ ciy teg osé wu jël quelque fer teg ci kaw jël body boo xam ne suñ ko ci tegee duñ waddale dara ba ñeme koo for ndax waxuma la sëgg waaye xaw a dëng rek suñ ko defee yaa ngi jàkkaarloog seen ndigg lépp nag mu doon lu may faral di metti te ci ñi ngi koy gis duñu ay disket de koo ci ne madame diw mu wuyu
mu doon lu vulgaire lu ñàkk kersa loo xam ne war nañ ko soigner waat bu baax. ñenn ñi amaana même buñ ci tegul jiin ñi ngi ci teg tey sërëx taille basse parce que taille basse yi tamit dafa sexy qu'on se dise la vérité. boo ko solee ci décence am amul problème mais ya nga cay boole sëgg baag yi manière am na ci ñoo xam ne ba ci xew yi yow da ngay mujj fi nga toog da ngay rus a nekk jigéen ndax façon yi ngay gis da ngay rus a nekk jigéen dafa ñaaw wax dëgg yàlla dafa ñaaw ndax bu fekkee ne dañuy solo rek pour wanewu je pense que mun nañu bañ a génn ndax wanewu boobu tey benn bët rek moo am droit tegg ci ñun te ay duma duñu ci fekk muy ki ñu yàlla booleen di suñu borom kër. sa kër la tu es libre de faire ce que tu veux loolu joo la engagé te lenn du la ci fekk mais tey ki nga xam ne supposons sax ñu naan sa jëkkër nekku fi nga am noo solo war a mën a génn dem ci yenn situation yi dem ci yenn circonstances yi dem ci yenn milieux yi qu'on se dise la vérité exposer sa bopp ngay def ndax waxuma la dara waaye góor gu la gis dina jéem a dugg ci yow gis nga mbedd mi doo ci dox mukk te sekku ñu naan pis xaar maag jox ma sa numéro te fekk amul num façon ba yablu boppam parce que dafa am rek nu mu mel léegi nag ñu jéem laa cokkaas nga ñàkk fayda bu say bëñ xasee génn yow yàqu nga danañ la yàggal ci yoon bi danañ la fa taxawloo ñàkkloo la fulla jël fa sa numéro téléphone coow li daal di commencé tas na sa yu bari ndax numéro boobu ñuy jël danañ dugg ci sa téléphone di la bëgg a envoyer message saa su ne di wax ak yow wax yoo xamante ni benn décence nekku ca tey bu sa borom kër tegee ca bëtam walla ku jege ci loolu musiba lay doon te loolu dafa sori parce que borom bët bu rëy bi mu ngi gis lépp te yaakaar naa ne infidélité foofu la commencé te nit ñi fi mu ne je pense que mythe lañ ko bëgg a def man léeg-léeg duma comprendre ndax léeg-léeg nga gis jeeg bu sañse bu yiw bu jekk boo xam ne macha allah da ngay rek yow ci sa bopp sa xol day sedd waaye léeg-léeg nga gis ku soloo noo xam ne yow da nga koy daal di xeeb ba da ngay rusa sax a toog ak moom dafa ñaaw sol yëre sa cër yëpp nekk ci biti ponkalum jëmm bu ay moleem toll ni ma mënula wax mu sol lu gàtt loo xam ne ay silibam sax yaa ngi koy seen dafa ñaaw trop xoolal kooku nu mu war a nekkee ak njabootam te duñu faale loolu dañuy génn di ko boole di doxe seen soxla di dugg ci yenn milieu yi di génn boo respecté wu sa bopp nga respecté ñi ci société bi boog à la rigueur parce que dafa am loo xam ne dafa ñaaw ku nekk nag am na droit dundam comme ni mu ko sentiré mais ñun ñooy fàttali rek d'une manière ku ci nekk tey nga war a am noo delloo si waatee sa xel parce que hormis tey la yàlla tereeg lam la digal pour nga def ko mais la mu nar a yàq ci sa sëy ak sa réputation man foofa sax laay waxee ndax ku ci ne sa degré ngëm-ngëm yow rek la engagé ñun dunte sax sori mais nag ni la société di xoolee ak sa entourage loolu nga war di soigner parce que tey jigéen bu ne société la am na ci col yoo xam ne boo ko solee bu ngelaw li jógee nga yàq ña nga nekkal am na ci sol yoo xam ne boo ko solee boo waddalee dara doo ko for am na ci sol yoo xam ne boo ko solee toog sax doo ko mën da ngay bëgg a continuer taxaw dafa ñaaw nañ ci bàyyiwaat xel pour man jigéen liy sexy ci moom muy wane ni nii laa mel dama vulgaire borom këram rek moo ko war a découvrir ci moom kese nag amul keneen quoi que l'on puisse dire kooku rek la engagé parce que foofa rek lay am jàmm am ndax feneen fu mu xewee fu dul foofu jàmm du ci mujj te lu dul jàmm lu ne xay lay indi te boo ko toppee ba ci biir dina indi xay buy sut sa bopp ndax dafa bari ménage yu mu yëngal bari tey sëy yu mu tas nañ ci waxante rek te dee dafa war a am noo war a soigner sa bopp parce que yow tey bu fekkee ne dañ ne yow jigéen nga société nga ana sa doom yi toog di la xool ana sa doom yi jigéen yi nga xam ne ñu ngi xippi seen ba teg ci yow jàpp na yow lépp loo def moo gën loo deful kooka tey bu màggee moom it ban taxawaay la war a am ci société quand même nañ waxante dëgg bu fekkee dafa am noo bindoo dafa am noo war di taxawee et pour plusieurs raisons parce que bët sax baaxul lépp lu ñu yàlla di aaye rek soo ko toppee ba ci biir wallaahi di nga xam ne moom am na raison toutes les raisons même pour mu aaye la loolu ndax loo ca topp ba ci biir rek yow du la jëmee fu baax
lam lay dànkaafu di la ko tere boo ko jéggee daanaka dévier nga obstacle yu bari, dévier nga problème yu bari ndax lépp luy créer problème moom moo ñu ko gën a xam te amul lu mu ñu waxul avant ñu koy dund, amul luñ ko déggal kay ak luñ ko bañ a déggal moo fi nekk. ma leen di ñaanaat di leen ñaaxaat ngeen delloo ci xel yi bu baax ci loolu. macha allah jigéen bu ne am na droit sexy ci kanamu borom këram ba mu neex waaye sa jonge boobu ngay jaay, sa vulgarité boobu ngay jaay, sa sexy boobu ngay jaay, sa caga boobu ngay jaay, sa borom kër kese moo ko war a découvrir ci yow, moom kese moo ko war a dund ci yow, quoi que l'on puisse dire. donc il faut ñu delloo si waat xel ci loolu bu baax a baax a baax. léeg-léeg nga gis ñu solee tenue noo xam ne nu extravagance noo xam ne yow dangay sax am envie jooy wallaahi azim. léeg-léeg ñu di ko gis ci télé bi, léeg-léeg ñu di ko gis ci yenn daje yi, léeg-léeg jekkul lu jekkul qu'on se dise la vérité. sol mbubu mu mel ni dangaa def yaramu neen sa lépp nekk ci biti mais mënoon nga ko bañ a sol, summi ko benn yoon noppalu dara du la ca fekk parce que sol yére mu mel ni solo yére kay moo bañ a sol yére ñoo yem. qu'on se dise la vérité nañu waxante dëgg buñ ko raay dara jekku ci nga taseeg seytaane yi mel ni la ngay wër ñu di la jay ngay gën a jayaxu di gën a dugg ci yoo xam ne mooy loolu. bari na ci tey tissu yoo xam ne tey boo ko jëndee rek daanaka jëndoo tissu nañ koy ñawee ñëw gën a doy waar ndax nit ku ne na nga bëgg rek noonu la koy la faralee ñoom nañ lekk sa xaalis rek. te loolu yi tamit dañ ci war a bàyyi xel man boo ma laajee lu la dul jàpp wallahi azim dama naan la lii du pour yow nga jàll ci leneen parce que nit ku ne ak naka yàlla bindee ak moom la nga xam ne mooy genre am mën naa ko tuddee loolu. donc il faut ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax def ci jàngat ak organisation bu clair pour ñëpp parce que daf ci am solo man bëgg naa ko ci. soo wéeteeg sa borom ko nu la neex nga def loo sentir toggantu ko bu dee sax da nga am sax foliwu def yenn yi noo ko sentiree rek defee ko moom lu mu ca mën a digérer baax na, lu mu la ca bëgg corriger baax na, fu mu ca bëgg nga yegg baax na parce que sa digganteeg moom amatul frontière foofu lépp la yàlla gërëm. su dul la mu tereel boppam fañ warta yegg moom buñ fa mës a yegg waaye lépp lu mu gërëm ci boobu ànd rek war nañ koo ñeme te def ko. mais nag en dehors de foofu sañse yu baax yu rafet yi xeet yu neex yeeg yooyu nañ ko réserver exclusivement pour ñoom parce que kenn moomu ko dul ñoom rek ñoo ko moom. suñ ci boolee leneen rek fekk na loolu bokk ci donc macha allah yaakaar naa ne leerati na naññi comme on dit tàbbiwul ci nopp ku tëx comme ni ma leen koy faral di waxee te defuñu rek lu dul fàttali wante parce que lii lu mu ci munti doon lu ñuy dund rek la ñuy partagé waat ak yéen. thème de société yi boo gisee ñu bëgg di ko indi c'est juste des fàttali c'est juste ay fàttali parce que lu ñuy dund rek loolu la ñuy indi teg ci table di ci waxtaan ak yéen attiré ci bu baax seen attention parce que nee naa leen am na slip geen yu gudd yoo xam ne tey boo ko solee mën nga ko xëcc ba ci sa ay suufu ween ki nga xam ne dafa bëgg a sol tay baas di bëgg di sigg di sëgg tey di def mouvement bu ko neex wala jiin wala leneen kooka na jiital loola parce que génn baay tax bu fekkee ne moom ak borom kër rek la amul problème. waaye imagineel ki sol benn sol bi sax nekk ci këram di sëgg ka siggi ay njabootam di jàkkaarloog yenn partie ci yaramam dafa ñaaw lu salte la et puis souvenir yu dul dañ ci bopp xale la dañ ci bàyyi xel ndax doom boo bëggee mu barkeel dana am looy bëgg bëtam bi tege ci ak loolu xam ne doo bëgg bëtam bi tege ci suñu fekkee ne dañu bëgg suñu njaboot gi barkeel war na am nu ñu taxawee loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax léegi nag suñu wéetee ñu nag suñu borom kër kese lu ñu neex mën nañ ko def ñoo moom suñu bopp mais tey borom njaboot sax moomatul boppam qu'on se dise la vérité boo xasee njaboot rek moomatoo sa bopp kon loolu yëpp sama mbokk jigéen ñi maa ngi leen ci woo ngeen bàyyi ci xel bu baax ñu gën ci organiser wu gën ci xam fiñ ciy teg suñu tànk gën ci rafetal ndax wax dëgg yàlla lu rafet moo gën lu ñaaw lu ñu mën a nettali moo gën luñ mënta teg baaraam te loom ci munti doon la muy yàq moo ëpp la muy defar donc nañ ko moytoo nu ne ndax àddina moom moytu rek waaw moytu rek te li ngay bañ ñu fekk la ci ngir yàlla bu ko fayee wax bi loolu la donc maa leen di remercier waat encore une fois yaakaar naa ne ça a été très clair parce que toujours rek dafa am benn message bu ñuy bëgg a véhiculer ci biir di woo nit ñi ñu fàttaliku di bàyyi seen xel bu baax ci loolu c'est juste le but c'est juste la mission donc encore une fois ñu ngi leen di remercier bu baax di leen dig daje très prochainement
du yàgg dans un futur proche comme j'ai l'habitude de dire merci.